Ahmed Kunta Baye Boum. bismillahi rahmaani rahim. sëriñ bi nee na mu ngi ubbi kàddoom ci bismillahi rahmaani rahim. ginnaaw bi ñu sant borom bi tabaraka wa taala. nee na gannaaw ba mu sante yàlla subhanahu wa taala. nee na julli ci yonent bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu ñëpp. nee na mu ngi nuyu ñëpp. jiital nuyu ba nag xalifa général Ndiassane. nee na nuyoom bi rek mu ngi ciy jiital xalifatul am di Serigne Ndiassane Cheikh Bou Sidi Moukhtar Kounta. nee na nuyoo boobu mu jël ko teg ko ci loxo Cheikh al Khalifa mii yor kàddoom te toog toogaayam ci jotaay bii. Cheikh al Khalifa Serigne Mouhamed nee na boo demee nga wax Serigne Ndiassane Cheikh Bou Sidi Moukhtar. nee na moom day mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg. moom mooy sunu wasiila. nee na mu ngi ñaan subhanahu wa taala yal na ko sunu borom defal jàmm. nee na mu ngi ñaan borom bi yal na yokk wéram. nee na yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. nee na gannaaw loolu nag moom Serigne Mouhamed nee na mu ngi sant mbooloo mi nekk ci jotaay bi yëpp. nee na ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. nee na mu ngi ñaan borom bi mu defal leen jàmm yéen ñi nekk ci jotaay bi yëpp. nee na mu ngi ñaan subhanahu wa taala mu fajal leen seeni aayu. nee na moom daal jàmm rek lay ñaan comme ni ko Cheikh Al Khalifa waxee léegi ci ay kàddoom. muy ñaan yàlla defal leen jàmm. nee na kàddoom daal du ci bëri ndaxte li mu waroon a wax yépp ay rakkam ak Cheikh Al Khalifa miy jël kàddu wax nañu lépp. nee na nag mënula bañ a sant rakkam jii di Cheikh Sidi Yahya yor kàddu kër Baye. nee na mu ànd ko nag ak rakkam yii toog ci wetam di ñoom Zeynil Abidin ñoom Cheikh Al Khalifa ak ñoom ñëpp. nee na muy góor nag di jigéen. sëriñ bi daal nee na moom daal lottu na ci sant képp koo xamante ni ñëw nga fii ci jotaay bii. nee na yéen mbokki taalibe yi nag moom amul seen fay mu ngi di leen sant di leen ñaan. nee na mu ngi ñaan subhanahu wa taala mu defal leen jàmm. nee na lépp loo xam ni mën ngeen ko ci seen kàttan. nee na jëf ngeen ko te def wane ngeen ko yi. nee na yéen a koy jëf ci biir kër gi. yéen a koy def ci biir njaboot gi. nee na loolu yàgg na rek. nee na mosu leen a tayyi boobu ba léegi yéen ci. mu ngi ñaan yàlla sunu borom daal mu fay leen. nee na mbokkam yi nga xam ni ñoo bàyyeentoo ko ci gox yi fasantikoo yi ñoom ñëpp mu ngi leen di nuyu. nee na ñoom ñëpp daal moom sëriñ bi nee na mu ngi leen ziar. nee na mu ngi ñaan yàlla mu dolli seen jàmm. nee na am na jëmm joo xam ni nag moom lottu na ci fay sant ko muy président de la république. nee na moom sëriñ bi day ak njaboot gi mënuñoo lenn ci jëmmam loo xam ni bu ñu ko waxoon daal moom président dana ca bëgg. nee na kóllëre gi doxoon ci seen wayjur Baye Boum Mouhamed ak le président Macky Sall. nee na kóllëre boobu dox na ko diggante moom El Hadj Sidi te dox na ko diggante moom njaboot gi yëpp. nee na kóllëre gi doxoon diggante moom El Hadj Sidi Moukhtar. nee na def na lépp de. nee na dara ump ko ci moom bii. nee na mu ngi ñaanal président bu baax yàlla dolli jàmmam. nee na yàlla dolli ko jàmm te yàlla yokk suturaam. nee na mbokki kilifa yi nga xam ni ñoo dendandoo moom te nekk fii ci jotaay bi. nee na mu ngi leen di ñaanal bu baax ndaxte moom day bëgg na ci seen toogaay wettali ngeen ko. nee na Serigne Mouhamed El Hadji Mambu kenn la rek ci biir njabootu Baye Boum mu ngi koy sant bu baax nag. nee na Mouhamed mu ngi lay ñaanal bu baax yàlla defal la jàmm. nee na Serigne Sidi Moukhtar Kiné bu mam Sidi Lamine Sarak moom it mu ngi ci jotaay bi. nee na moom Serigne bi daal mu ngi sant njabootu boppam.
nee na nag commencé ko ci njabootu El Hadj Sidi Muxtaar nee na ànd nañu ak yar am nañu ay teggin nee na cër ba nu war a joxe nee na joxe nañu ko ba mu jeex tàkk nee na moom sëriñ bi mënu leen daal mu ngi leen di ñaanal yàlla fay leen. nee na ndijaayam mam As mu ngi ci biir jotaay moom day mu ngi koy sant bu baax di ko gërëm nee na nag seen ndijaay xàqan la nee na Sidi Serif moom it jóge na guyet mu ngi nii toog sëriñ Sidi sëriñ bi nee na mu ngi lay ñaan sa digganteeg sëriñ bi xam na ko bu baax te it loolu yaa ngi koy dox ci biir njaboot bi nee na gorom yii dañu bàyyeekoo ba kel ngañ jàllo nga xam ni moom mooy borom këru mam Kott ngañ sëriñ bi nee na mu ngi lay ñaanal bu baax nee na yal na yàlla defal la jàmm nee na it di sant Aale Ndiaye mi nga xam ni moo bàyyeekoo service des mines bu Thiès mu ngi koy sant bu baax nee na teraangam ñëw na fi lu jiitu jotaayam bi tey Cheikh Aale sëriñ bi nee na mu ngi lay ñaanal suñu borom yal na yàlla fay la te yëkkati la sëriñ bi nee na daal comme jotaay bi yàgg na nee na nit ñi sonn nañ ci toogaay bi nee na tax xam na ni xéewal yi mu ngi leen di xaar nee na daal mu ngi ñaan suñu borom mu defal leen jàmm ak Mouhamed Cheikh na mi bàyyeekoo ba Mauritanie moom it Cheikh Sidi Amar sëriñ bi nee na it mu ngi koy ñaanal bu baax Maguette Ba di goro ci kër gi di denc soxna Fat Kunta moom it ñëw na wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal bu dee di denc soxna Fatou ba sëriñ Lamine Kunta moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax bu ko defee rek bokk yëpp talal loxo yi sëriñ bi def ñaan gërëm nañu bokki taalibe yëpp sant nañu ñëpp ku ñu tudd la ku ñu tudd yëpp gis nañ leen sëriñ bi nee na gis nañ ñëpp jërë ngeen jëf. alhamdulilah rabbil alamin man rasul arafina bin al-ma'rifati wal yaqin wa ja'alna fi al-muttaqin al-muhaqqiqin wa jazwat al-tawfiq فلا تغرى قلوب واحد فتحت تنفجر فتح من يحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين لما جعل نسله من سلالة ماء مهين الرحمن الرحيم العزيز الحكيم العلي العظيم والقدير الخاتم والسلطان والخطاب التكريم والشرف النبي الكريم الشريف ولقد أعطيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم الملك يمكن القاهر آمين وبيد الطاقة الشاحفين آمين ذلكم الله ربكم وتبارك الله أحسن الخالقين يا من لا شريك له ولا من إياك نعبد وإياك نستعين آمين معترفين بالعزة والقيامة بكل وقت وحين يا بعد ذي حياقيم يا محيط اللهم يغني يهدنا صراط أخلاص وتسليما آمين صراط الذين تسلوا بالهدى وخرجوا ما كانوا غير المغضوب عليهم من اللهم منكم واحد وصديقين وشريكنا من شهيد الشهداء آمين ولا تجعلنا ظالمين ولا مضلين ولا تحضرنا في زمرة الظالمين والظالمين آمين اللهم بحق الفاتحة تفتح لنا فتحا قريبا اللهم بحق شافة شفنا من كل آفة اللهم بحق كافية شفنا منا من أمر الدنيا والآخرة آمين وجب تعلقات وتعلقات عبادك المؤمنين ولا يشفي عوائدك واشفع نفسك في الدنيا والآخرة آمين يا أرحم بهم يا أرحم الراحمين آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين الفاتحة الحمد لله الفاتحة من يا رب آمين يلا يلا نقول